asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar tey jii ñu ñëw fii ci jannatul maxwa ci bis bi nga xamee ne moom la Serigne Touba Cheikhul Khadim gërëme woon jàmbaaram ja di maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ñëw tey ci dalu waa kër Baye Cheikh Ndaw ñoom it ci liggéey bu am solo taxawaay bi nga xam ne at mu nekk ñu ngi koy taxawee tey fii ci dal bi ñu taxaw ak jëwrin Serif Wàcc xam naa di ko jox kàddu gi ngir mu indil ñu lenn ci biir liggéey bi fii ci kër Baye Cheikh Ndaw jëwriñ ñoo ngi lay ziare bu baax di la nuyu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen balaq bu baax a baax tey baal ñëpp ak di leen jaajëfal bu baax yéen waa Laylan TV ñu ngi leen di ziar bu baax di yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziar nag di ko tàmbalee ci ki nga xamante ni moo fi Serigne Touba di Serigne Mountakha Bassirou ñu ñaan suñu borom guddal fan wi lool dolli wér gi kàttanal ko ba naal yim naal ci liggéeyal ko maam ja mu def ko ni mu ko soobee noonu lañ koy ñaanalee ki fii maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Khady Fall ñu ñaan suñu borom fal yan bi te defal ko wér ak kàttan ba lépp lu mu naal ci liggéeyal ko Serigne bi mu def ko ni mu ko soobee noonu lañ koy ñaanalee suñu jàmbaar yi Serigne Amdi Moustapha Ndaw ñu ñaan suñu borom dolli wér gi kàttanal ko ba lépp loo xam ne naal na ko ci liggéeyal ko Serigne bi mu def ko ni mu ko soowee mook mboolem ay rakkam yëpp ak ay doomam ñëpp ñu ngi leen koy ñaanal di leen siyaare di siyaare nag mboolem waa daayiratul xidma soppay Baye Cheikh Ndaw yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jaajëfal bu baax a baax di jiital ci nuyu siyaar bi sunu jëwrin Serigne Mor Talla Sylla ñu ngi koy siyaar bu baax ak mboolem ñi nga xamante ni topp nañ ci ginnaawam ñëpp rek bàyyiwuñ kenn di am kontante bu baax nag ci bis bi nga xam ne nii teew nañ ko fii tey di bis bi nga xamante ni ci la maam Cheikh Ibrahima Fall amee woon gërëm te ñi di ko màggal fii ci jannatul maxwa ñu ñëw fii tey di daayiratul xidma waa kër Baye Cheikh Ndaw fi ñu koy defee comme ni nga xamante ni lañ ko daan defee rek dara teggiku ci noona lañ fas yéene it taxawaat ko ñiy sant ñëpp nag di sant mboolem koo xam ne nii rek sa loxo mi ngi ci biir ñu ngi leen di sant bu baax taxawaay bi rafet na. te itam ni ko sëriñ bi bëggee it nii rek la léegi nag li ci am ab coppat rek mooy doxin wi dafa am ay liggéey yoo xamante ni suñ borom dogal na mu tabbi woon ci suñ kaw ñu di ko def te eggagut loolu it danañ ci dikk soññee ci soñ ci mboolem koo xam ne nii yaa ngi ci biir xidma bi di leen xamal ne liggéey yooyu ñu sumboon ci màggal gi muy mbaar mi nga xam ne suñ borom dogaloon ne ñu di ko def ci kër gi dafa am liggéey bi lu mu des loolu nag ñu ngi ciy soññaat suñ bopp di ci soññaat mbokki taalibe yi yëpp di leen xamal ne kenn ku ci nekk na gën a jaajuwaat te xam ne liggéey bi day door a tàmbaliwaat te fas yéene nañ li ci des fekk ay fan yu néew ñu jim cee taxaw ba mën koo jébbal sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp nag di jërëm ñëpp di woo ñëpp ci bis bi ñu màggal ko ci jàmm ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf.